ne dañuy bëgg a jox sëriñ bi kàddu gi moo tax ñu ko doon yëkkati muy Cheikh Habibullahi alhamdulilah ibnu Cheikh Abdallah alhamdulilah di ko ñaanal suñu borom yàggal ko bu baax a baax mbokk ak rakkam yi mu fi nekkal muy Serigne Nourine ak Serigne Moussa alhamdulilah ak soxna Fatou alhamdulilah ak mbooleem taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan ba yéene di ñu am ci yëggale ko seen waajur wu tedd woon suñu borom bàyyi leen fi bañ def ko nam ko soobee mu mel ne ñu ngi siyaare Serigne Mahmoudane Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak suñu Babacar ñu ngi leen di ñaanal ñoom suñu borom guddal seen fan mel ne kàddu yooyu dañ doon jàllale boo ko jox Serigne bi di ñaan mboolem ñëpp ñu may ñu ak déglu ñu jox Cheikh Habibullah alhamdulilah kàddu gi may ñaan mbooloo mépp ñu may ñu ak déglu asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziare ñu ngi leen di jégalu te di leen jégal di ñaan suñu borom mu leen di jégal barke alquraanul karim ñu jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa yi fi toog ak Serigne Sadikh ak Serigne Dan Serigne Cheikhouna ak Serigne Khalid ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay di am contentement ci daje bi ñu daje yéen ci baas bi ak jataay bi ñu jataayoo di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mouhamadan ñu ngi lay sant bu baax ci jàpp gi nga jàpp njabootu Cheikh Abdallah alhamdulillah di ko seedeel sama ji ñu sëñ Sadikh ñu doolee sant yàlla bu baax ci bis bi nga xam ne dañu amit da ko daan def lu yàgg ba ren ñu tudde ko suñu waajur Cheikh Abdallah alhamdulillah yàlla yàlla yokk ci leeram tuddee googa tam liñ ci mën a dégg te gisa ko ci kenn ku ne xam ne ni turoon wa am na solo lool sëñ Habib yaa ngi may dégg yow la nga déglu kay waaw turoon doo am na solo lool lu mat a tànn la tur lu mat a tànn la wax nañ ni koo tuddee doom di nga jël ci moom juróom-ñaari ji koo tuddoo mbir rek dina jël ci moom juróom-ñaari ji moo tax tur mat a tànn wax nañ ni tam bokk na ci li doom di layoo ak way juróom kon tur mat naa tànn wax nañ ni ci waxkat yi dañuy wax ni jinax bañ ko laajee nu muus kanam moom muus mi ndax daa rafetam daa ñaaw dañuy buñ tase du ma am jot xool mu ni buñ tasee du ma am jot xool kanam bari waa nag mbir moo xam ni ñu bari duñ xam la ko sabab la ko xewal sëñ Habib laa nekk sànq ci mbirum Cheikh Abdallah alhamdulilah Abdoulaye ngir yàlla bis bi nga xam ne nag da koo tuddee Cheikh Abdallah alhamdulilah bëggoon nañu mu gën a yaatu nii ci wàllu jël kàddu gi ndax ñun bu dee yaatu teewaay moom sunu teewaay yaatu na ndax yàgg nañ fi loolu yaakaar naa waaye jël kàddu gi moom yaatuwul te Habib daa waxi soxlaam ba noppi daal ni ak reer yi yére ngeen ñëw reer moom day yàq jataay moom kon nekk am na ñoo xam ne bu defee xase ba génn moom dootuñu dégg ci ñoo xam ne sax dootuñu dégg ba tax na kon noonu mu ko waxee ci Cheikh Abdallah alhamdulilah jënd jëmm la joo xam ni nitu yàlla la xam nga léegi-léegi nga dégg ko naa nitu yàlla la woon wax ju yàqu nitu yàlla la nitu yàlla kay ba mu génn àdduna gën a nekk nitu yàlla kon nitu yàlla la woon moom heure la wax ju yàqu dañ koy dégg sax naan sëñ Moussa nitu yàlla la woon tey la gën a nekk nitu yàlla billaahi wallaahi wa taala ba tax na Cheikh Abdallah alhamdulilah yal nañ ko yàlla xeer
ni ko sëñ Habib waxee léegi noonu la moom tuddul woon Abdoulahi santul woon alhamdulillah yorul woon méccam alxuraan mi ngi tuddoon gécce santoon Seck yoroon méccam tailleur ba ñuy seet ku dàq ñëw Cees kan tànnoon ni moo fi dàq ñëw mu ñëwaat ci moom ni ko man xam naa ne yaa ma dàq ñëw dem na ba daan ñëw daawul jël mesure ilaahi wa taala boo xoolee xool sa kanam xool sa kanam ni la dem kooku yàlla mayoon na ko ci loolu mu xëy ni tuddatuma Déthié Abdoulahi laa tudd Abdoulahi Déthié lu gën ah mu xëy ni santatuma Seck alhamdulilah laa sant alhamdulilah Seck lu gën daana wax ni boo nee alhamdulilah am yoolu sant yàlla boo nee Seck na xaw ma looy am xëy ni doonatuma tailleur léegi sama métier mooy jàng alxuraan ak jàngale ko ngir yàlla daaraam jéem a sosoon ca Thiès ba léegi bu fay jàngale doo fay yàlla ji ci lu wet ni kazalika naka moom kon loolu métier la day jàngale alxuraan ngir yàlla tudd Abdullahi sant alhamdulillah ku nuyoog moom sant yàlla moo tax mu ne dama sant li ma bëgg a sant yàlla sama bopp doyuma ci moo tax may sant lu yàlla ku ma nuyu sant yàlla waaye am na ñoo xam ne daaw ñu nangoo sant yàlla dañuy lànk ndax defe ni moom la ñuy ñaawal ba tax na kon su sëñ Habib jëlee bis bi tuddee ko Cheikh Abdallah alhamdulillah jàpp nañ ni jullit yëpp la ko tudd Cheikh Abdallah alhamdulillah yal nañ ko yàlla fayal ci doon way ci jàngale taarif bu muy instant bi ak sëtam la moom Cheikh Abdallah alhamdulillah ba mu bàyyee métier moom jëm ci suñu borom ndax moom jàngoon na waaye feruloon it dem na daara waaye feru fa it waaye Sëriñ Tuubaa moo ko feeñ ci am lëm mu daan dugg di fa jaamu yàlla sako waxaani yel baaxi bi su boora tijaarati la dee nen tam sama waajur wu jigéen moom daa jàng arab ba sori dafa daan wax Cheikh Abdallah ni ko man maa la jàng ndax li tax mu koy wax loolu Cheikh Abdallah alhamdulilah nee na moom bi ko Sëriñ Tuubaa saa loolu ba pare nee na lu mu gisati man koo jàng léegi nag ba mu ñëwee ci sama yaay nag nee na bu waxee danaa ko ab soxna ab sa déglu ma ba xam ni may wax nii la waaw xam nga dafa yéeme jàngoo alxuraan jàngoo dara xëy mën a liir te dëgg naa gis ki li may liir noonu la léegi nag soxna si naa ko jàngal loolu ab cër la nitu àddina yi rek ku baseen lépp topp leen ñu jëm laa jëriñ nitu àddina yi rek ku baseen lépp sa lépp topp leen di leen guddee di leen bëccëgal ñu jëm laa jëriñ te mënuñu laa jëriñ nag waaye loolu ku ko def ci yàlla nag fii bàyyi sa tur bàyyi sa sant bàyyi sa métier atelier ba mu nekkoon ba mu koy bàyyi fukk machine ak ñaar ko bàyyi ko kama woon ca emprunté ku ñuy wax daaw di loolu du li ay wax léegi ay dóor de booba dafa ci nga yàlla boo ci musee dara lu mu tuut bokk ci musee ci yàlla kenn mënut la téye moo tax moom daan wax ni ku dul maam Cheikh Rafa gënoo maa gëm Serigne Touba loolu la daan wax da koy wax ku dul maam Cheikh Rafa gënoo maa gëm Serigne Touba kon kooku bu amee doom ji mel ni sëñ Moussa alhamdulilah mu nekk fii ci Louga bu nekk gis ni muy yara xale yi ak ni muy jàngalee ak ni muy nekk ci daayira yi loolu waru laa jaaxal
ba tax na kon sëñ Habib mi dem ba xamante ne ba ren mu tudde ko bis man Cees laa jógee ñëw bis bi moo ma tax a ñëw ndax nag jaral nañu ko ndax ni ko Habib waxee léegi bi muy wàcc fii ci marché bi am na ci mbokkam yi koo xam ni daa dem takk abotir du ko dama lay jël si ndax dafa xam naa dangaa nekk ci sa àll bi rek dama lay jël si du woon dem ci ñëw ko ci marché bi nga toog fi wàcc fi say bagage sëñ bi di ko rey sëñ bi rey ko ba ci yàgg boobu ba muy jógee Cees am minicar ko indi dañ am benn taalibe bu ñuy xaman yaay sëñ bi rey ko ba ci yàgg Aliou xoolal oto bee gaare ak sa voiture bii lu gën doo dàq dem kon xam nga ne boo ko doon demati te mu demati waaye fii la ma yàlla jox ndigal barab boobee lu ne dégg na ko fa lu ne daj na ko fa lu ne gis na ko fa waaye tey jii lii fa nekk wecc na loola dem nañ ba convaincre ko police ak fu ne ci waay ci Habib doon wax bokk na ci nga xam ni buñ daan jàng day baax lii da daan jël dëpp ko jàkkay ndax boobu ay mul la siñ bi tegale wërala baaxul bi la ñuy dëpp nii ñu jàngal Alxuraan man ma naan jàngal Alxuraan damay jooy ndax bu koo faj te mënu ma koo faj ko defee léeg-léeg sëñ bi gees ma ni mu ñëw lépp dina jeex ba tax na kon loolee mu daan daj ngir yàlla ndax am na ci ñoo xam ne demoon nañ ba di dem ci sëriñ pour ñaan sëñ bi jóg jaral na ko la ci borom kàddu yi warul foofu am na ci koo xam ne dem na ci sëriñ ba mu demoon moo ma nett mu ni ma diw ñëw na fii ni ma sëriñ bi daa yàq suñu liggéey ndax mënatuñoo liggéey ci marché ba dara nangam nee na ma sëriñ ba dima ma seet ba xam ma doon seet ba xam li muy wax jaral na ko wala déet ma ne ko indil ma juróom-ñetti junni ak magnétophone bi def juróom-ñetti batterie magnétophone yu mag yooyu nee na ci suba sa moo indi nee na ma ne kii kat kon li muy wax dëgg la ci moom sëriñ ba nee ma ni ma ba mu ndee loolu nag laa ko ne yow kon li ngay wax nii nag wala ma cee dugg man damay dem ba xool kooko ba xam fu mu doon du ma ci duggee nii kat nee na ma julli ba noppi tàkkusaan yor sama kurus yu wér ñëw ci place Omar nee na bu ma xoolee sëñ bi mu xool ma wulli ba tëb bugguma suñuy bët daje nee na fa may xoolaate rek far suñuy bët daje nee na sëñ bi toog fa mu toog ne ko asalaamaaleykum moom góor bi moo ma nekk lii nee na ma ni ko waaleykum salaam taxaw nee na mu jóg yéegi muul yi sëñ bi jóg yéegi muul yi ut si ko nee na man tam ma wàcc gàttanu ko ñu tase nuyoo mu ne ma sant wa ma ne ko njaay la mu ne ma neew sant ma ne ko alhamdulilah mu ne ma alhamdulilah nee na ma defen damay rocc sama loxo mu daan may xëcc ma toog ci biir jàkk nee na ba ma toogee la ma jëkk a wax mooy sëñ diw soldaar bu ne ci toolu xare wër ta xeex moroomum soldaaram nee na ma ne nee na ñu waxtaan bu yàgg moom dafay ne ma waxtaan na loo xam ne du ma ko nekk waaye lii moom mën naa la ko nekk nee na ñu waxtaan fa lu yàgg ba mujj waa ji ko doon boole sëñ bi da koo mujj sectionné moom léegi ndax waxtaan ba daa yàgg nee na ba ma jógee di ko tàggoo nag laa ko ne bu subaa li nga ma joxoon na nga ko jël si kii moom du ma dugg ci moom te boo bëggee jàmm yéene ko jàmm nee na mu ñëw ma joxaat ko la ma joxoon wax ko digal ko la ma koy digal na kon kooka la taxoon muy jëf loola yàlla kese la woon ndax tam daana wax ni képp ku ni yàlla ngay liggéeyal te bëggoo Sëriñ Tuubaa wala gëmoo Sëriñ Tuubaa la nga wax du dëgg sax laa xam daal loolu la daan wax moo tax moom li mu daan wax ni ku dul maam Cheikh Fall gënoo maa gëm Sëriñ Tuubaa danga koy nangu bu wér xam nga ñun fi nekk màggal Tuubaa xam nga ni ñuy màggale muy daara ja ca Kees ak daara ji ne Louga buñ demee màggal bis bu ne bu ñu yeggee rek commencé wàccee kaay alxuraan
ba màggal gi mat ñu duggaat suñu oto ñibbi te loolu moom moo nu ko jëmbatal moo daa ànd ak ñun di ko def ba gisatuñ ko man may ànd ak waa Thiès Moussa mi di ànd ak waa Louga fu ñu dal wàccee kaamil ba màggal gi jeex ñu dem suñu bagage xale yi sax léegi dañ naan yéen ko ànd ak yéen du xam màggal gi nu mu mel ndax toog di jàng rek man bu may xale loolu laa daan wax man ni dama daan wax ne sëñ bi ku ànd ak mu màggal doo xam dara ci màggal parce que loolu lay màggal gi 68 bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké di doog a toog xilaaf moom sëñ bi dem na ba ci sëñ Abdou Lahad xam nga màggal booba ni xale fañ jafe gisa léegi du bokkut ak booba man mii ci laa àndoon mu ànd ak nu waa Nóoru bi daayira bu ñuy wax Nóoru bi la taxawal ñu dem ba ci sëñ Abdou Lahad keroog nii lañ toogee sëñ Abdou Lahad toog sëriñ bi ni ko ñun de dañoo am ndigal ci màggale alxuraan ma la doon laaj ndigal nag fu ñuy jàngee alxuraan keroog sëñ Abdou Lahad dañ ko fii ma toog boo ma ne dugal ñu jàngee fi ma jóg te dëggu gaa ku wér keroog loolu la ko sëñ Abdou Lahad wax billaahi wallaahi wa taala maa nga toog booba xam naa ne ay juróom-ñetti at laay tolloo yooyu xale la mu ne ko fii ma toog de xale ba boo ne woon dugal ñu jàngee ko fi ma jóg ndax màggal gi lii mooy màggal bañ fa jógee nag lañu kon loolu ni mu déggee wax ji moom mooy fu mu doon ci Tuubaa rek am na ndigal defee ko loolu mooy dégg-dégg bi comme moom xalifa général nee na ko boo ma ne woon dugal fii ma toog ma defee ko ma jóg kon mooy fu mu doon ci Tuubaa rek am ngeen ndigal defee ko fa bañ fa jógee nag laa jot noonu lañuy def rek kon kooku yàlla rek la daan liggéey ci Sëriñ Tuubaa nii ko Habib waxee bu daan dem Tuubaa ajjuma man naa ni Louga dafa ne fukki at ak nangam benn ajjuma la maa ngi julli jiw Tuubaa benn te benn ajjuma boobu man maa dem Tuubaa boobu mi ngi ci tawat bi ma ñëw mu ne ma Mouhamed damaa bëgg nga ñëw julli ci Tuubaa tey daal di wàññi paas joxaat ma ëmb xaalis boo xam te ne ma dee ko saraxe ba keroog ngay ñibbi benn jumaa boobu la manqué biir bu mu nekk Louga yëpp pas la yàlla nañ ko yàlla